xarit yi salaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ñu am mbégte kontaan ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. tey nag dañoo dugg si biir Kër Massar ñëw seet fi ay jeunes yi nga xamante ni macha allah ci wàllu lamb la ñuy yëngatu nekk fi nga xamante ne moom mooy Kër Massar mbooloo ñu ñëw tey seet jeunes yi si nga xamante ni actuellement nii ñi ngi bay seen waar ci biiru lamb mbokk yi tey lamb lañ fas yéene waxtaanee ñëw seet ay jeunes yi nga xamante ni fas yéene waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu lamb mais fas yéene nañu waxtaan ak ñoom également ci seen carrière ñoom ak li nga xamante ne moom moo nekk seen kanam ak nan lañ gisee li nga xamante ne moom mooy ouverture lamb yi ak lamb yi nga xamante ni moom moo jotal jàll. ba tax na rek ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ne moom mooy Guillaume Soro ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh kii moom mooy. Cheikh la tudd. ñaari Cheikh yi léegi ñuy def rek mooy dañuy waxtaan ak ñoom damay waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Guillaume mu wax ñu actuellement nii si équipe bi nga xamante ni moom fa la nekk muy Kër Massar mbooloo macha allah. ndaxte gis nañ fa ay jeunes yu bëri yi nga xamante ni ñi ngi def lu am solo ci làmb ji nii def rek mooy dañ koy bàyyi mu nuyoog internetu IM Télé su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Guillaume maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Dame waaw maa ngi nuyu mbooloo bi di nuyu Kër Massar waa di nuyu waa Kër Massar mbooloo yëpp waa di nuyu sama yaay bu baax a baax sama papa maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom xare ko àjjana bu baax tout ça di nuyu waa Kër Massar ñëpp di nuyu sama gaay Cheikh maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu sama boy ñoom Mortel ñoom Sayer ñëpp maa leen nuyu quoi tout ça waaw. mais fii ñu leen fekk fii mooy fan parce que xam na ni actuellement ni saison bi tijji na bëri na mbëri yi nga xam te ne dañuy am foo xam te ne dañu fay dugg di làqu mais fii ñu la fekk fii mooy fan. fii mooy Kër Massar Apix fii mooy Kër Massar Apix quoi ñun moom yàgg nañ di entraîner fii quoi yaa. mais tey boo ñuy wax tuuti si seen écrit Kër Massar mbooloo ren nan ngeen di préparer li nga xam te ne moom mooy saison bi. waaw Kër Massar mbooloo waaw gars yi moom ñoo ngi waajal combat ñoo ngi waajal saison bu baax a baax daal. waaw parce que saison moom ñoo ngi koy waajal bu baax a baax waaw di ñaan yàlla daal boo yëpp am combat maa leen ñaanal suñu borom defal leen ndam quoi vraiment. mais actuellement nii yéen seen waa écurie ba ci yow sax laay wax actuellement nii est-ce que am na promoteur yi nga xam te ne jot nañ la seet si pour combat wala. waaw man gars yi ñoo ngi ma doon wax ay combat mais man dama toog 2 ans bëriwuma parce que dama nekkoon si blessure mais léegi tane naa quoi waaw mais gars yi ñoo ngi ma doon proposer ay combat nag mais pour l'instant moom pare naa quoi pour bëri quoi combat rek laay xaar nag waaw. mais instant bi amagoo bon est-ce que jot nga am ay combat arène wala jotagoo am combat. waaw combat arène yàgg naa ko bëri nag waaw parce que ñun dañoo yàgg si terrain bi waaw mais benn combat laa bëri mais boobu dama ko ñàkkoon quoi waaw mais boobu maa ngi ginnaaw raay quoi mais boobu yàgg na trop mais en 2009 laa toxu si fii tout ça. mais encore une fois maa ngi nuyu DG Sow waa père DG Sow maa ngi koy nuyu bu baax père Sow waa di nuyu waa bébé taay ñëpp maa ngi nuyu bu baax waa DG encore ku baax la waa di nuyu waa Eli Santé bu baax a baax daal ñëpp campus 2 campus 3 campus 1 ñëpp maa ngi nuyu daal encore une fois. mais actuellement nii noo gisee ouverture yi parce que bëri na combat yi nga xamante ni taxaw nañ bu yàggul dara gis nañ fii ki nga xamante ne moom mooy Siteu Papa Sow am na combat yi nga xamante ni yu mel ni Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye bëri na ay combat yi nga xamante ne actuellement nii commencé na taxaw nan nga gisee d'abord ouverture saison bi. waaw ouverture saison moom loolu moom vraiment affiche yu neex la moom surtout Balla Gaye Boy Niang loolu moom combat bu neex la encore une fois Siteu ñoo ngi koy féliciter ci combat bi mu jógee moom ak Papa Sow champion la Siteu champion la waaw mais vraiment combat yi daal neex na trop waaw combat yi moom vraiment neex na trop moom vraiment daal. mais nan nga may analyser keroog ni nga gisee combat Siteu ak Papa Sow parce que dañoo gis mu ne combat bi nga xamante ni suite bi bett na ñu bëri parce que ñu bëri fooguñu woon ni Siteu xam-xam boobu ci bëri nekkul ci moom nan nga may jàngale te combat boobu. waaw boo gisee xam nga ñu bëri fooguñu woon Siteu day mbapat ka Siteu bërikat la ka Siteu du cuuna mais Papa Sow encore champion la mais Siteu ndaanaan la et puis bërikat la waaw et puis mbapatkat la quoi puis champion la quoi. mais mu am combat bi nga xamante ni actuellement ni mën naa wax ni tey képp kuy amateur rek moom ngay xaar muy combat Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye en tant que mbër combat boobu ban jàngat nga ma ciy defal ak fi koy nit ñi di xaar parce que ñaari mbëri ku si nekk am na li nga xamante ni foofu nga mënee loolu nga tëlee te boo may analyser ñaari combat yooyu. combat boobu waaw ñaari combat ñoom ñaar ñëpp ay mbabarkat lañ Balla bu jàppee dee bëre Boy Niang bu jàppee dee bëre combat ak. bon combat de l'année la daal combat bu neex la daal waaw ñoom ñaan ñëpp ay mbapatkat lañ ak le meilleur gagne daal. mais en tant que technicien tey bu fekkoon da ngay conseiller Boy Niang ci combat boobu bu fekkoon tey yaa ko yor di ko conseiller lan nga koy conseiller. waaw Boy Niang na dem uti doole rek ñëw jàkkaarloo saawaay rek bëri ak moom waaw. Balla moom boo amul doole doo ko daan foog nga ut doole entraîné bu baax a baax kay pare si côté yëpp mystique lépp kay waaw parce que là moom doo bàyyi dara waaw là moom doo bàyyi dara moom.
mais bu doon tey Balla Gaye da nga koy conseil ci digganteem ak Boy Niang parce que ñëpp xam na ni moom ak Boy Niang te bu fekkoon da nga koy conseil lan lay doon. maanaam boo gisee gars yi ñu ngi wax Balla mag la mais Balla du mag de teel a bëre bi la ñun ñëpp dañoo teel a bëre. bilaay walaay mais ñoom ñëpp ay morom lañ waaw ñoom ñëpp ay morom lañ waaw foofu moom que le meilleur gagne daal ñaari champion lañu et puis ñaari mbapatkat lañ. mais tey si bëre lay jeexee daal. mais tey bu ñu duggee ci ouverture saison bi parce que actuellement ni yéen mbër yi ba ci promoteurs yi am na loo xam te ne ñu ngi koy commencé kaas mooy gis nañ ni actuellement ni dafa am ay règlement yu bees yi nga xam te ne dafa ñëw CNG mooy gis nañ ni léegi butéel yu bëri donc nangootuñu mu dugg si biir enceinte bi mais en tant que mbër est-ce que loolu yéen du am lu mu leen yàqal. non loolu du yoon loolu yàgg naa ko kaas ñun làmb culture la quoi xam nga mais nga ngemb dugg ci biir géew teg fii 10 butéel. commencé sotteeku supporters yi yuuxu loolu dafa neex mais CNG dañoo ñëw rek yàq affaire yi quoi xam nga mais loolu du yoon bilaay wallaay. mais est-ce que loolu aussi tamit parce que ñu bëri keroog dégg nañ sax ki nga xamante ne mooy ñoom Gris Bordeaux xam nga wala boog yenn mbëri sax ñu koy wax est-ce que tey parce que bu ñu nee làmb culture bi da si aspect culture bi da si am solo est-ce que tey loolu bu yàggee biteel yooyu parce que dem na ba léegi sax gis nañ ni même bàkk yi dafa am 10 minutes boo xamante ne moom lañ lay may est-ce que yooyu bu yàggee culture bi nga xamante ni moom moo nekkoon si làmb ñu bëri taxoon ñu ñëw di ko sax est-ce que loolu du rey làmb. non loolu day rey làmb bilaay loolu moom vraiment day rey làmb et puis gars yi dañu wàññi temps bi encore mbër yu ndaw yi 5 minutes la. mbër yu mag yi à 10 minutes xam nga loolu dafa rey làmb du yoon quoi du yoon moo tax CNG bi daal vraiment da ngay waaru daal gars yi moom war nañu xoolaat seen entourage bu baax a baax daal. mais yow actuellement nii yéen mbër actuellement yéen mbër moom lañ lay proposé pour ay combat waaw man pour l'instant ñu ngi ma doon wax Toubacouta ñoom ordinateur waaw même kii sax gars yi ñoo ma ko doon sitel. ordinateur ñeme nga ko affronté. non ñeme naa ko làmb la man daanaan laa de. bilaay daanaan laa man dama toog lu yàgg dama toog 2 ans am blessure. bilaay wallaay man loolu moo ma téye rek mais gars yëpp. duma seen morom bilaay wallaay ñun dañuy liggéey lu matin si laay def 6 heures du matin laay yeew dem entraînement bilaay wallaay. kon ku la joxoon tey avance Toubacouta ak ordinateur nga jël ko nii léegi. ragaluma loolu man Guillaume ma ragaluma loolu kii encore xam na ma baax voilà kii sama boy la kii dañuy dugg àll ba kii dañuy dugg ba Gambie di mbapat di ñibbisi si guddi gi man xam na ma baax bilaay wallaay même nees suñ ñoo ko joxoon sama bërëg moom nees fëgg la. wóor na yàlla suñ ma ko joxee ma bëri ak ñoom. non nees moom ñeme woo ko nees. non nees kooku damay jaar si pokotaan yi rek luur la damay jaar si pokotaan yi daan ko. billaay wallaay. buñ la joxee avance su nees léegi nga yóbbu ko. nees dem koy jël billaay wallaay nees suñ ma ko joxee si pokotaan yi laa koy daan kii champion la Cheikh kii ndaanan la. mais Cheikh nuyu naa la. waaye fay naa la. mais Cheikh actuellement nii si seen équipe bi nga xamante ni fa ngeen nekk muy Kër Massar mbooloo. tey actuellement nii est-ce que mën nga ñu wax ñaata jeunes actuellement ñoo fa am combat. waaw bëreegul quoi bëreegul parce que combat yi ni mu war a ñëweegul noonu parce que gis nga même man mi aw ma combat waaw bëreegul de. mais yéen ñu gis actuellement nii parce que gars yi ñu bëri ñi ngi jooy parce que dégg naa keroog Moustapha Gueye di kaas ne ñoom ñi ngi ñaan parce que actuellement ni bëri na ay jeunes yi nga xam te ñi ngi écurie Fass actuellement ni mun ñu am combat bay ñaan promoteur yi mais yéen actuellement ni biir Kër Massar am na promoteur bu bees bu fi nekk pourquoi pas mun na leen ko dem seeti pour mu jàppale jeune Kër Massar yi parce que tëgg combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux Kër Massar fii lay yeewoo est-ce que du jar aussi ñi nga xamante ñoom ñooy kilifa yi ñi ŋànk écurie ñu dem seeti ko pour muy tëggal doomu Kër Massar yi. mais combat léegi yaa ma neex la rek yaa ma neex la mais bu fekkoon ku bëgg combat am combat man chaque jour damay bëre comprendre nga mais affaire bi ci ménageur la rek. dañuy wax ba sonn ñu dañuy génn sax gars yi naan ñu lu tax amu leen combat xam nga. yow ñaata combat nga am. walaay mosuma am combat maa ngi ci àll bi Adrien Senghor terrain gaal gi mosuma am combat. bilaahi ba léegi xam nga loolu dafa doy waar gars dañ lay dig rek. yow kan mooy sa ménageur. ñun kan la Maat. Maat la waaw Maat mooy suñu ménageur. encore une fois maa ngi nuyu ñoom Père Baba Maat ñoom Diagne tout ça waaw ñooñu maa ngi leen nuyu bu baax ñooñu ñooy seen entraîneur seen ménagère yi waaw ñooñu ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu waa cité Darou Salaam ñëpp daal waa Marloc waa Cabrousse ñëpp maa ngi leen nuyu parce que man Joolaa laa waaw man mais mu am loo xamante ni dafa xew parce que gis nañ tey boo demee Pikine dañ ne 200% Pikine 200% lañ yor
ñu dem Guédiawaye ñu ne 100% ñu dem Parcelles la même chose pourquoi pas waa Kër Massar ñoom aussi tamit mu ñu def seen 300% Kër Massar pour aussi tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay promoteur nga xamante ne dinañ mën a ñëw di leen sees nga xamante ne ku ci am combat waa Kër Massar yëpp ay génn jàppale leen. waaw Kër Massar mbooloo moom ñun am nañ 100% waaw ñun moom am nañ 100% Kër Massar mbooloo quoi mais man 100% gisuma si sama bopp quoi vraiment man moom gisaguma sama bopp si 100% Kër Massar bi moom vraiment waaw mais nag Kër Massar laa dëkk nag mais 100% moom gisuma si sama bopp daal vraiment. mais Cheikh yow est-ce que am na ñoo xamante ni jot nañ la sees yi pour di la proposer ak ay combat wala. waaw comme nuñ koy waxee rek yaa ngi dégg di combat yaa ngi ñëw rek lañ ñuy wax combat yaa ngi ñëw rek ñu ngi entraîné nag saa su nekk ñun bëre rek lañ am fooye wuñ ko caaxaane wuñ ko kii suma gaañ la pour ñu am problème sax nañ dem entraînement ma ne ko dew ma léegi ñu am problème loo lu mu am dox ma ciy boole daal mais ñun combat rek la ñu bëgg instant yi may la damay génn buñ ne ma man su ma nekkee entraînement buñ ne ma bu ma ne ma su ma am combat gars yi duñ ko gëm yàlla xam na ko. mais yow actuellement ne sa xel ci kan la nekk. waaw yow jaar sax kuñ ma jox baax na man na am combat rek. ah wala. man combat rek raag xam nga. combat rek moo ma intéressé leneen intéressé wu ma man su saison bu ubbee dañuy jël suñu saak bëre ji suñu amul combat ñun combat rek lañ soxla ci kaw ba ci suuf nag xam nga kuy contact ak gars yi instant yi doo taamu duñ taamu kuñ am baax na. mais tey Guillaume bu fekkee tey am na message boo xamante ni surtout da nga koy lancé muy promoteurs yi muy milieu lamb en général lan lay doon. waaw vraiment ñun moom man damay ñaan daal jeunes yi daal nañ dem liggéey mais man damay gis jeune boo xam ne lamb rek laa yaakaar lamb rek parce que loolu moom doxul jeunes yi nañ dem liggéey parce que lamb ji métti na. lamb ji boo amul jàppale rek mooy loolu. lamb foog nga am jàppale boo amul jàppale rek mooy loolu parce que ñun bu ñu amoon jàppale ñun passé nañ fii. billaay wallaay ñun daal passé nañ fii daal moo tax maa ngi jeunes yi daal maa ngi leen conseillé daal jeunes lutteurs yi waa nañ dem dóori waar daal. waaw mais bu ñu basé wu si làmb rek parce que làmb dafa doy waar làmb neex na métti na daal vraiment parce que foog nga am jàppale bi. yaa ngi wax jeune léegi ñu wax ak benn jeune Cheikh moom aussi Cheikh maa ngi lay nuyu. maa ngi lay. mais Cheikh actuellement nii yow est-ce que yow yaa ngi biir Kër Massar mbooloo. waaw maa ngi si gars yi de. mais est-ce que proposé na jot nañ la proposé combat wala yow actuellement da nga nekk si préparation yeeg yooyu. non man amaguma combat waaw. mais tey ku la joxoon combat tey nga bëre. ah waaw amul ragal. yow tey kan nga xam ne bu ñu la ko joxoon tey jii pare nga pour affronter ko si làmb ji. man bari na de gars yi. waxal ma ci kenn rek. non mënuma compter yëpp gars yi waaw. mais noo gisee actuellement ni làmb ji ak ni mu mel ak combat yi jot a taxaw yi noo ko gisee. neex rek. waaw ma topp sama garaay yi rek. waaw lu ma am baax na. lan ngay xalaat ëllëg nga am ko ndax làmb. man kay lu ma am lépp kay lu ma gis ci làmb bi la. gisuma dara ak Alias Bal na ñëw nga defaral leen. waaw yëpp combat la combat la Alias Bal ak Thiatou Fora na ñëw mu may ko sax. non ki ñemewu leen laal. comme lan. ñeme nga ñeme wax nii. non kii champion la. mais en attendant dañ man ragaluma loolu. dañ ciy defandu nii rek. waaw léegi Guillaume ñu bàyyi rek nga joxe léegi sa mot de la fin di ma bàyyi rek parce que xam naa ni comme ni nga ko waxee léegi fans yi ak ñi nga xamante ñoom ñooy doomu Kër Massar yi ñi ngi lay xaar depuis 2 ans yi nii bëriwoo supporters yi ñi ngi lay xaar tey ban message nga leen di lancé nga joxaale sa mot de la fin. waaw mot de la fin waaw maa ngi nuyu sama gars yi Motel waaw di nuyu Cheikh waaw di nuyu sin paa bi encore moo ñu dalal paa bi maa ngi nuyu bu baax a baax kii këram a ngi nii tout ça ak maire bi. waaw ñoo ñëpp maa leen nuyu di nuyu waa Kër Massar di nuyu waa Matloch waaw di nuyu waa Casamance ñëpp waaw waa Kër Massar ñëpp maa leen nuyu daal vraiment di wax gars yi daal Guillaume a ngi nii daal waaw si blessure laa jógoon léegi waaw léegi moom nice combat rek la ñuy xaar waaw chaque jour matin au soir ñoo ngi entraîné man kuñ ma jox ñu ak kuñ ma jox ma jël bàyyi ma fi benn mbër waaw. kon mbokk yi xarit yi gis ngeen tey li na leen andiloon tey biir Kër Massar mbooloo macha allah gis ngeen muy ñaari cheikh yi ak ki nga xamante ne moom mooy Guillaume Soro tur bi naati la sax. Mortel moom aussi tamit gis ngeen ko xam naa ni boo leen ko xoolee xam ni moom aussi tamit si ñuy jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbëri la parce que comme ni ñu koy waxee rek xam nga mbër dafa soxla ginnaaw gu yaatoo yaatu parce que lamb léegi moom moo laaj loolu waaye di nuyu rek internetu IM Télé rek di leen wax ni rek
lii seen émission bu bees la bi nga xamante ne bientôt di ngeen koy gis chaque jour ñu seeti leen ñi nga xamante ñu dugg benn écrit génnee fa kenn ki nga xamante ni ndaanaan la may nuyu baax a baax ki nekkoon ci cadrage muy Salam ak ki nga xamante moo nekkoon si réalisation muy Lili di nuyu suñu paa bi paa bi nga xamante ne moom lañ fekk tey ñoom nee nañ moom moo leen fi dalal ak seen xarit bi nga xamante ne moom lañ fekk mbokk yi dig daje beneen yoon ak seen benn émission lamb ji